jërë ngeen jëf mbokk yi yéen ngi ci Baol Info TV maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew mbokki nag xam ngeen ne suba ci talaata ji la ñuy amal dialogue national bi nga xam ne jëm na ci wàllum yoon maanaam ñuy waxtaane lépp lu jëm ci wàllum yoon ay réforme ak yu si aju suba la ci jam ñaajo bëri na nag ay kilifa yoo xam ne invité nañ leen si mbokk yi ñoo ngi ci ligne bi ak honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly honorable maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Abdou Khadre. waaw honorable lu jëm ci wàllum dialogue national bi ñu woote suba jëm ci wàllum justice bi maanaam wàllum yoon yow lan moo ci sa xalaat ak tamit ndax bokk nga si ñu ñu invité. waaw maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu Sénégal yëpp. xam nga journée dialogue national jamonoy si nguuru Macky Sall moom moo ko fixé woon mu nekk le 28. man nag jàpp naa ni dialogue national bii nga xam moom la Diomaye Faye woote dafa wuute ak dialogue national yi nga xam moo fi doon am. parce que dialogue national pour jëm ci mbirum justice yëfi caaxaan la pour man en tant que Cheikh Abdou Bara Dolly nekk député nekk ancien candidat nekk vice-président groupe parlementaire liberté démocratie changement nekk ancien détenu politique bu Macky Sall ku ne xam na ne justice bi ni mu doon doxee jamonoy Macky Sall ak ni mu doon doxee jamonoy Abdoulaye Wade noonu la ko ne di ko doxee jamonoy Sonko ak Diomaye kon jàpp naa ni du justice bi ay nit ñoo mën a taxaw naan leen da ngeen def lii wala da ngeen def lii justice bi si boppam war nañoo xam li ñu war a def war nañoo xam ni seen biir bu leen bàyyee jox leen doole ji war a am ñu indi ay réforme ci seen biir proposé ko li nga xam mooy gouvernement bi ñu indi ko assemblée sax ñu mën koo wote ñu continuer seen liggéey mais affaire caaxaan yi ñuy def nii di daje fi nga xam mooy ay jëm naajo il faut waxi caaxaan suba ba ngoon jot loolu amul benn njariñ avancé du réew mi lépp solo mooy digg yi ñu digge woon askan wi xam ne mënuñu koo def moo tax ñuy woote ay dialogue pour que nit ñi maanaam mën a fàtte loolu muy mbirum dund gu seer gi mbirum courant bi yokku mbirum jiw bi ak engrais bi war dem ci askan wi demul ci ñoom mbirum xëy ndaw ñi nga xam ne dañ leen yore xaalis waru leen a fay te fayuñu leen mbir mi nga xamante ne moo jëm ci luyaay location bu seer bi mbir mi nga xam ne moo jëm ci mbirum nguur jigéen bi nga xamante mi ngi lëmb Sénégal te man mii di wax ak yow ma def si proposition boo xamante ni dinaa ko déposé bi ñëw bu neexee yàlla yaakaar naa loolu lépp bu fekkee seen dafa am Sénégal yi jëm ci Tabaski marsa ambila yu leen di dax ak leen dóor ñu war a wax ci loolu waxuñ ci loolu ñu imité ay nit yoo xamante nii ñii dañ leen di tuumal ay raykatu nit ñii di leen tuumaal ñoo xam ne dañ doon saaga waa justice bi tey ñu war a jàkkaarloo ñooñu naan dañuy wax ak ñoom loolu yëfi caaxaan la man buñ ma yónnee carte d'invitation demuma buñ ma yónnee carte d'invitation demuma parce que li am solo mooy yëfi caaxaan yooyu du ma fa teg sama tànk nguur gu bees dañ leen a wax pour ñu dem liggéey justice bi bu fekkee dañoo bëgg lu dox nañ jël assise nationale bi fi amoon moom proposé yi ñu waroon def yëpp def nañu ko te am réew kenn mënu koo yor ci affaire caaxaan te nit ñi dañoo war a nawlante Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ay Sénégal lañ comme tout le monde gënuñu kenn ñoom ñëpp malgré que am nañ ay tolof-tolof ci justice comme ni ma ko amee woon te samay tolof-tolof ci si ñoom ñoo ñu lu jógee woon kon jàpp naa ni bu fekkee dañuy woote bala ngaa woo ay nit naa leen kaa leen daje ci justice bi ñu dem waxtaani ñooñu bu fa élection yi jeexee la nga waroon njëkk a def mooy ki jël deuxième ak ki jël troisième ak ñoom ñëpp nga rencontré ñoom wax leen ne réew maa ngi nii ñoo ko bokk liggéey waaye doo leen maan ñàkk jox considération di leen yónnee ay lettre ngir que ñu ñëw teew foofu di wax yoo xam ne waxi caaxaan la ndax buñ fa yendoo ba ngoon jot mun ni faa jëlee loo xam ne day tax justice bi avancé wala mu jëm kanam. kon yow da nga yaakaar ne dialogue bi ay caaxaan la. mais yëfi caaxaan la yëfi fola laa wax yëfi caaxaan la yëfi fola yëfi tàppale la te ku fa dem tamit maanaam da ngaa trahir Sénégal yi parce que li am solo mooy lan war a wax waxuñu ko li ñu war a wax mooy dund gu seer gi Sénégal di dund métti bi Sénégal di jànkonteel nañu ko régler ni mu gën a gaawee loi nguur jigéen bi ñoom ni ñu ko jigee woon askan nañ ko appliquer ni mu gën a gaawee man loolu laa jàpp ni mooy soxlay Sénégal yi waaye ay Aziz Demba ak Aziz Samba ak kenn ku nekk di wax loo wërta wax ak loo war a wax loolu amul njëriñ réew mi li amal njëriñ réew mi mooy justice bëriw dafa war am bur wi ñi ko war a liggéey nañu ko liggéey bàyyi li ñuy wax nii dañ koy waxi caaxaan rek parce que procureur bi fa nekkoon daaw moo fi nekk ba léegi nii maanaam yow da ngaa bëgg daal président bi génn loxoom ci conseil supérieur de la magistrature loolu waxoon na ko ñaareel bi si boppam maanaam justice bu fekkee dafa bëgg indépendance du caayin que ne jam ñaa ji moo leen jox indépendance ndax tey jii li ñuy def tey jii jàpp benn activiste boo xamante ni ñu ko wax ni ko offense au premier ministre c'est la première fois mu am Sénégal te ñi ko doon dana si démb tey ñoo nekk di ko dana tey te man jàpp naa ne bi may jàpp lan la ma jàpp woon mooy damaa yëkkati woon ay kàddu jëmee ko si Macky Sall tey jii ñi nga xamante ñoo nekkoon waa APR ni la ma ko waruñu koo wax tey bu bokk si APR toogee wax loolu tey jii waa APR taxaw naa ñu ngi ko jàpp waruñu ko jàpp moo lay wan ne li tey Sénégal kenn xamul si ban tànk leen nekk ndax ban ma jàppee tey jii ñi nekkoon si nguur gi jamono yooyu noonu ñoo doon wax naan Cheikh Abdou Bara Dolly ñii ñu ko jàpp war nañ koo jàppe ñi nekk si opposition bi tey ñu nekk si nguur gi ñoo doon wax naan Cheikh Abdou Bara Dolly lii ñu ko jàpp waruñu koo jàppe tey biñu jàppee Baye Diakhaté xaw ma ñi ngi naan lii ñu ko jàpp waruñu koo jàppe ñii naan lii ñu ko waruñu kon loolu moo lay wan ne la Sénégal wax dëgg dafay xaw a tuumuraanke li si nag dafa war tëdd njaaxaanaay
ku ma am ndey ku ma amul ndey ñu réglé ko xool maanaam ay yoon yu baax yu ñu war teg te ñoom ñu liggéey ko parce que nag ñoom ba ñuy jàng di def seen métier booba xale yi tey jiite réew mi ñu ngi nekk si daara ji jàng wala si école yi kon jàpp naa ne affaire daje tey bi daal maa ngi ñaan Sénégal ñu boycotté ko xam ne amul njëriñ réew mi. d'accord honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly yaa ngi ci Bawal Info TV mais lu jëm ci wàllum dund gi est-ce que jàpp nga ne wàññi ko dina yomb. xam nga ñoom ñoo ko diggee woon gor su nekk ay waxi démbam ak jëfam war naa méngoo Ousmane Sonko kenn seexlu ko woon làmmiñ kenn seexlu ko woon suukar ba muy wax naan bu faloo danañ wàññi dund gi xamoon na li ne si dund gi kenn seexlu ko woon la ba mu naan maanaam nguur gi fi nekk ni ay cuune lañu man jàpp naa ni boo fekkee ak nguur gi fi nekk ay cuune lañu ñu jox la réew yow mi nga xamante doo cuune tan ko doon wax da ngaa war a appliquer loolu loolu application mooy loi bi ñu war a njëkk déposé te moom mu waxoon ko mooy loi ngóor jigéen bi moo tax que man jàpp naa ni Bassirou Diomaye Faye ba muy joxe ndigal ministre de la justice naan ko da nga def maanaam loi boo xamante ne pour alerte la dafa juum pour man dafa waroon a def loi boo xamante ni mooy projet loi boo xam ne day criminaliser loi ngóor jigéen bi bu ñu ko deful man nii di wax ak yow maa ngi ciy liggéey dana pare fii ak mercredi loi bi dina pare dinaa ko finaliser waxtaan si ak groupe parlementaire liberté démocratie changement bi ma si war a waxal bu ñu si joxee accord baax na bu fekkee joxuñ si accord tam dinaa ko déposé Assemblée nationale bu fekkente nag ñoom ñëpp wotiwuñ ko kon ñu maate ni ñoom ñëpp ay ngóor jigéen la loolu mën naa ko wax te incha allah dinaa ko def Assemblée nationale bu jàllee baax na bu jàll ñu xam ni ñi ko jàlle wut ak ñoom ñëpp ñu xam ne dañ leen a kalaat ci ngóor jigéen. léegi tey sàmm jikko yi est-ce que yow am na ñoo si jot a waxtaanal. ànd sàmm jikko yi man ki ma si jot a waxtaanal mooy Ababacar Mboub moom moo mu woo téléphone fii dimanche ba le passé ginnaaw bu coow li tàmbalee mu ni kat dañoo bëgg ñoom àggale li nga xamante ni mooy waxtaan bi ñu doon def ngir loi bi ñu continuer ko waxtaan na si ak ku ñuy wax Moussa Diakhaté kon tey jii ba ma waxee loolu ma ne ko man day loolu fekkoon na sax ma ne si parce que député moom la yoon may ci article 60 ci règlement ci Assemblée nationale mu mën a def proposition de loi li ma ko yoon mayee nag dinaa ko defe noonu moo xam ma ànd seeg ñoom moo xam ma nekk ànd seeg ñoom waaye man dinaa ko déposé parce que loi bi mi ngi ak man defar nañ ko ba pare ak ñun ko war defar waxtaan nañ si ñu si war a waxtaanal parce que lenn rek la loi de 1960 la woon ñu modifié ko 1965 dañ ko war a modifié waat article 319 alinéa 1 loolu la ñuy modifié buñ ko modifié def ko maanaam criminalisation loolu rek lomb na te loolu ni nga ko defee woon noonu laa koy defewaat parce que loi bi bokkoon ak signature yi ko signé woon bi ñu koy déposé 2022. man jàpp naa loi boobu noonu dafa war a jàllaat tey Assemblée nationale man dinaa ko déposé parce que benn député kese mën naa déposé proposition de loi dinaa ko déposé Assemblée nationale incha allah woote askan yëpp ñëw may leen loi baa ngi nii déposé naa ko nguur gi nga xam mooy nguur gi bees nag buñ ko wotee ñu xam ne lan waxoon def nañ ko buñ ko wotul ñu xam ne dañuy jàppale nguur jigéen ñi. d'accord jërëjëf mbokk yi kooku moo nekkoon honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké moom nag nee na li nga xam ne mooy dialogue national bi ñuy def ci lu jëm ci wàllum réforme ci justice bi maanaam ay caaxaan la ak i fo wax na tamit ne gouvernement bi jamono ji taxawaay bi ñu war a am mooy wàññi li nga xam ne mooy dund gi ba pare tamit daal di def ab projet de loi boo xam ne dina jëm ci wàllum criminaliser wàllum góor jigéen comme ñoom ni ñu ko diggee woon askanu Sénégal mbokk yi yéen a ngi ci Bawal Info TV ñu leen di sant di leen di gërëm.